asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati sunuy kaddu ñu fas yéene dikk tey ci fàttalente li sunu borom di wax ci alquranul karim wa qada rabbuka an la taabudu illa iyahu wa bilwalidayni ihsana sunu borom di wax ci alquran ni yàlla dogal na farataal na ci yéen ngeen bañ a jaamu kenn ku dul moom képp ngeen war a jaamu waaye ba mu waxee loolu dafa ni wa bil walidayni ihsaanan maa ngi dogal di farataal ci yéen it ngeen di rafetal jëme ci seeni ñaari wayjur kon ñu di ko jëme ci sunu rakk yi di ko jëme ci sunu jarbaat yi di ko jëme ci sunu doom yi ak mboolem koo xam ni rek jàpp nañ ni sunu waxee sunuy kaddu war na laa mën a jëriñ kon ñuy bàyyi xel ni aaya boobu sunu borom dani moom képp la ñuy jaamu waaye bu amoon keneen ku ñuy jaamu kon danaan ñaari wayjur lay doon waaye dafa jëfandikoo baatub ihsaanan muy ak rafetal ak jekkal ak def te yàlla tax jëme ko ci say ñaari wayjur ak nu nu mën a demee moo xam ñu am lan moo xam ñu ñàkk lanu ak nu mu mën a demee rek moo xam danoo nekk ci seen diggu doole wala ñu dem ba màggat sunu borom dani ihsaanan googu nan ko jëme ñoom muy ak rafetal nag ku ne war na koo xam boo xalaatee rek moo xam ci jëf la moo xam ci wax la moo xam ci doxalin la boo xalaatee rek da nga xam ni nii rafet na wala rafetul bu ko defee nga xam ndax war nga ko jëme ci say ñaari wajur wala déet waaye bu du woon ndigalal sunu borom subhanahu wa taala ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ci saxaaba yoo xam ni biñ ko laajee nan la ñuy def ngir mën a dem ajjana da leen ni nañu rafetal jëme ci seeni ñaari wayjur kon yàlla mi nga xam ni moom moo ñu bind indil ñu diine waaye yonent bi nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla yónni ci ñun dafa wax ni nanu rafetal jëme ci suñu ñaari wayjur bu du woon loolu yépp it nag war na noo xalaat ni ñi nga xam ne ñoo tax ñu ñëw ci adduna bi ba nu ne cëpp xamuñu dara mënuñu dara nga xam ne ba nu juddoo bu yàlla ni woon liir bi mu faatu wala yéen ñaar ngeen faatu lan moo leen ci gënal ñoom dañ naan ñun ñaar nanu faatu yàlla nga bàyyi fi liir bi waaye yàlla bàyyi la am ci ñoo xam ni dund nañu ak seen i ñaari wayjur am ñoo xam ne jotuñoo dund ak seen i ñaari wayjur waaye ñi nga xam ne seen ñaari wayjur dund ñoo ihsaan bi nga xam ne moo war ci ñoom muy ñu leen di ñaanal jamono ju nekk ak di leen sar xel waaye yow mi ngi dund ak say ñaari wayjur moo xam góor nga moo xam jigéen nga ngay rafetal ci jëme ci ñoom ndax am nay jamono ñoo lay fob ñoo lay boot moo xam ndey la moo xam baay di ànd ak yow di la yëkkati di la fob ba ma mujj gi ma nga mën a dox muy jàpp ci sab loxo ngay dox moog yaay yépp naan la nuyul kii ku nu gis ni la ñaanalal sunu doom ji ñaanal ko mu gudd fan te yàgg fi bàyyi moo mii wala ndey moo mii rek gone yi na ngeen leen di bàyyi xel bu baax a baax day rafetal jëme ci ñoom yàlla moo ko wax ci alquranul karim bari waaye na ñoo xam ne bu nu ne génnee ci mbedd yi père papa diw kafak ñëpp rek ñëpp waaye bu ñu xasee ba dugg seen kër dootuñu rafet jëmale ci seen ñaari wayjur muy lu ñaaw loo xam ne ku ni tekk jarul sax xam-xam bu bari xam ne loolu yi ngay def lu ñaaw la te jékkul rafetul sa wayjur war nga koy xool di xam li mu bëgg nga di ko defal bu la ko waxul sax rawatina nag bu la ko waxee sa wayjur liggéey gi muy def di xëy di wàcc yenn saa yi bu dépense amul du nelaw guddi gi yow nga tëddi nelaw xamoo lu xew waaye moom mu toog bu jant xësee soo rek mu tàmbalee xalaat suba lu ma war a joxe yow bu jant soo bu la neexee boo tëddee sa wet nelaw moom yenn saa yi mu tëdd du nelaw ndax xalaat lu mu la war a jox yow sa yoon nekku ci kon kooka war ngay fexe lu mu bëgg nga di ca dox balaa la koo wax sax bu dee kuy bëgg ataaya la waroo xaar waxtu wam ko bëgg fu mu jotee war nga ko defal kooku nan ko bàyyi xel bu baax moo xam góor nga moo xam jigéen nga waaye bu duggee ci kër gi sax am na ñoo xam ne seen baay bu duggee ci kër gi fanu toog la ñuy toog mu nuyu leen ñu fay ko ñii sax bu leen fekkee tëdd nanu tëdd la ñuy wéye mu nuyu leen ñu fay ko te ki nga xam ni ba nga juddoogul ba nga juddoo addunaam yépp mi ngi koy def ci yow kooku bu duggee ci kër gi fekk la fa wala mu fekk la ci buntu kër gi war ngaa def acte buy wane ni kii mooy sa baay wan ko waa kër gi waaye wan ko sax sa xarit yi nga nekkal wala sa ñi nga bokkaloon jataay jóg dox jëm ca moom nuyu ko nga xool na muy nuyoo ab sëriñam
wala na muy nuyu imaamu jàkka ji yow war ngaa nuyu sa baay nuyu bu gën a kawe boobu ngir lan delloo ko njukkal donte amagoo donte mënagoo. kon wayjur yi xale yi na ngeen fonk wayjur yi delluwaat di ci xalaat am na loo xam ne jarul kenn di ko wax kenn. ni ngeen di mel ci mbedd yi bu ngeen dajeeg bàyyi jàmbur yi bu ngeen dajeeg yaayi jàmbur yi ni ngeen di waxtaane ci seen groupe whatsapp yi ci lu baax ak lu rafet di leen ko tàmbale ci seen bopp ndax dañ ni mbay ci sawewu tànk. kon na ngeen góorgóorlu bu baax delloowaat njukkal wayjur yi moo xam bu góor bi moo xam bu jigéen bi ak rafetal neex naa xam buñ la yónnee na nga cay gaaw li nu bëgg nga di ko xam bu jotee na ngeen leen koy defal bala ñu leen koo wax te bu ngeen koy defin ngeen def ko defin wu rafet buñ leen digalee ngeen koy dégg buñ leen teree ngeen di ko bàyyi. wayjur lu mat a bàyyi xel la lu mat a fonk la ba yàlla indee ak jaamu yàlla moom dani moom képp lan war a jaamu moo tax ba mu indee wayjur nag dani kon na ngeen rafetal jëme ci moom ndax kenn warut a jaamu kenn ku dul man waaye kon wayjur ihsan la indi nga xam ni iman ni mu amee muy ak ngëm yàlla islam am muy pratiquer ihsan am muy ak sellal baat boobu la suñu borom ni nan ko def jëme ci suñu ñaari wayjur muy ak sellal. kon ñi ngi yemandi foofu di leen wax ba beneen yoon assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.